xamal bu wér te di ma may xéewal ci baat def ka moo xëy jëmbalu dooni xéewalam yéen gaa yi diina jégaleen ma dolli leen xam-xam bu weer te jàngaleen ba mbedd day ay baas basaam jagali jaaf te ku ko wax jërëjë bi ak faaju jaaf la ilaha illallah rasulullah wa taala wa sallama masuma leen waxi neen li ma wax du waxi neen way xóot bu la du neen ñu defi way ñu dul ke moom la ilaha illallah rasulullah wa taala wa sallama jéemoob li ñuy dox di ko way fa ñu delaak moom ka mo way da ko garam ba di ko may la mi ñi daa di koy garam la ilaha illallah rasulullah wa taala wa sallama xam tuuri taalibem bu doy xam seeni baay ak seeni ndey xam seeni gaar am nanu doy ku ne mu ràññale mbiram la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallama xam ña ma gande am ña fay jiitu di doof lante ba doy xam ku ñu daal ba doodu fay ak góor bi daal ke bi ba dee la ilaha illallah rasulullah so bebi la fas ba ñëw yaakaar ci Yàlla ci yow texe bu sax du dañ ba faw Yàlla sa barke maa la góor la ilaha illallah muhammadu rasulullah bu noone jaas yaram di rob raw man jaas du ne du rab so bébé yaw la nu fa ñëw Yàlla sa barke noo la góor la ilaha illallah rasulullah alayhi wa sallama so bébé yaw la nu àndal Yàlla sa barke noo la góor sallallahu alayhi wa sallama so bébé yaw la nu àndal Yàlla sa barke noo la góor bilaay so bébé yaw la nu àndal Yàlla sa barke